bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ba tey ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suratul baqara toll ci aaya 266 ñu toll ci suñu dars itam 79 muy juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent toll fi nga xam ne fi lañu sunu boroom subhanahu wa taala di waxe ne seytaane mooy ki nga xam ne daf leen di dig ak ñàkk di dox seen digganteeg jëf ngir yàlla ci wërsëg wi leen yàlla jox waaye seen boroom moom mooy ki nga xam ne ngeen joxe ci lim leen jox daf leen ci dig li nga xam ne mooy maxfira muy njéggal ak itam fadlam muy dolli seen tiraanga te barkeel ko moo tax mu wax ne ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha waaye wallahu nag moom ya'idukum maxfiratan minhu wa fadlan wallahu waasi'un alim wax na dëgg mu ne ash-shaytaanu seytaane ya'idukum daf leen di dig al-faqra ak ñàkk seytaane ne daf leen di dig ak ñàkk saa boo nammee joxe rek mu lay wax ne boo joxee moom da ngay ñàkk rek di la wan ne nit ñi moom seen yitte kenn mënu koo matal te it ñoom nit ñi dañoo war a def ne yow te maanaam yooyu yëpp rek yuy gàllankoor nit la di dox digganteem ak def ngir yàlla bu ko defee seytaane moom daf koy gisuloo rek yaa fusug doomu aadama yi ñaare loolu dafa yomb dal ñi nga xam ne yàlla jox na leen dara ñi nga xam ne am nañu wërsëg ñaare léeg-léeg dañuy gis rek tàyyelug nit ñi wala seenug yaafus kuñ gis rek maanaam jàpp ne daa yàccaaral wala daal moom daal li ko tee am daal moom ak yaafus la ak yàccaaral jàpp ne sax maanaam yëllowuñ dimbali ndax bàyyandiku moo leen xañ fekk déedéet li la yàlla bindal ci wërsëg maanaam tàyyel du la ko xañ mukk waaye li nga xam ne itam bindalu la ko ci wërsëg itam faral du la ko jox fekk yooyu yëpp xel la yoo xam ne xeli seytaane rek la yu muy dugal ci nit ki ngir di ko xañ yub yi nga xam ne moo nekk ci dimbali mbokkum jullitam te yàlla tax bu ne seytaane dafay dig ñàkk du jëmm ji dikk yi wax ak yow waaye ci sa xel lay jaar képp ku ñëw sàkku ci yow ndimbal rek seytaane daal di njëkkante sam xel indi ci ay xalaat yoo xam ne beneen gisin ngay am ci moom boo xam ne amaana doo yem sax ci ñàkk ko jox waaye amaana bu la wanee ginnaaw nga xas ko amaana sax bu la wanee ginnaaw nga jëw ko te moom daf laa yaakaar rek wax la yitteem yooyu yëpp rek seytaane daf ciy jaar di la xañ aw yiw yëmuñ ci sax nee na waaye wa ya'murukum bil fahsha mooy daf leen di digal aw ñaawteef bu ne seytaane daf lay digal ñaawteef mooy daf lay jañtal ci aw ñaawteef ñaare nit ki léeg-léeg bu yoree teraanga itam bu góorgóorlu dara rek seytaane daf koy yomba ba max ci yoo xam ne yu neexut yàlla lay doon mën naa mu di ko di def lu neexut yàlla wala mu di ko wax wala mu di ko jëf ci alalam te ñaare la ko yóbbee léeg-léeg rek mooy am bi ndax léegi maanaam yu bari seytaane mën na koo teewal ci xelam ba noppi wan ko ne ko yow maanaam jekku nga ngir mën koo def ok ndax sa man-man may na la lii ngi lépp nga def ko te kenn du ko yëg te kenn du ko xam nga xam ne mën na laa jintal ci ay jëf yu ñaaw ba noppi wan la ne yow moom bu la neexee kenn du ko yëg waaw ndax mën ngaa def fu kenn nekkut loolu mooy jintal gi nga xam ne am bi ñaare mën na la ko jintal ci ay ñaawteef wala nga dem ba yàgg seytaan daal lay tiital ci ak ñàkk daal di indi benn problème bu am ci sa liggéey nga xam ne da ngay tiit daal di jaaxle jàpp ne yow moom tey moom boo tullee nga ñàkkale nga am su ko defee ci sa biir tiitaange loolu nag seytaan indiwaat am xelam bëgg laa indil solution boo xam ne loola du doon lu neex yàlla yow kat lii la dal kat wala lii nga def ngir nga mucc ci lii ak lii kat bay boo nga ñu daal di def lii ak lii ak lii amaana mu dugal la ci ay jëfin yoo xam ne yàlla bañ lay doon
te yow doo ci ñàkk bañ a dugg su boobaa ngir bëgg a mucc ci menace bi nga xam ne tiim dal na ci sa am yooyu yëpp rek di ay pexey seytaane yoo xam ne moom it mat naa bàyyi xel waaye sa borom nag moom nu mu def nee na moom moo la dig njëggal ci say rëcc-rëcc ba noppi itam dig leen ndool leen ci li mu la jox wallahu yàlla ya'idukum moom daf leen di dig maxfiratan njëggal minhu lu bàyyi ko ci moom waaye itam wa fadlan ak ngëneel muy dolli sa teraanga te barkel ko ndax wax na ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasiqin lépp loo xam ne yéen a ngi koy dundale te yàlla rek tax yàlla nee na moom yàlla moo koy remplir moo leen di wuutuwaat dolli loola kon su boroom ñemeloo na la bu baax ci def sa alal ci yoonu yàlla ñemeloo na la bu baax ci dimbali ki nga tane ndax moom moo la jox te xam nga ne moom moo la jox te moom mi la jox du jeexal te daf laa dig ndol leen ci boo dimbalee kon aay bi dégg ko am na solo lool wallahu yàlla nag waasiun ku yaatu yërmandi la te itam alimun ku xam la sunu boroom subhanahu wa taala jàll di wax ne yuutil xikmata man yasha wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kasira wa ma yadakkaru ila ulil albab ba tey wax na dëgg nee na yuuti dana jox moom yàlla al xikmata xikma man yasha ku ko soob nee na yàlla nee na ku ko soob rek mu jox ko li nga xam ne moom mooy xikma daa di wax ne waman képp koo xam ne yuuta joxeef na ko al xikmata xikma kon kooka faqad uutiya joxeef na ko xayran aw yiw kasiran wu baree baree bari yàlla nee na mooy jox xikma ku ko soob waaye nag kum jox xikma rek nañu xam ne jox nañ ko yiw bu baree baree bari lan mooy xikma nag boroom xam-xam yi dañ cee wuute waaye nag seen wuute gi di wuute gu am solo ndax boo ko xoolee daanaka li ñuy wax lépp rek lenn la am na ñoo xam ne dañ ne xikma mooy al aqlu mooy am xel mooy xel mu rafet am ñu ne déedéet xikma mooy fahmu mooy nga am ak dégg buñ waxee dara nga mën ci am dégg gu xóota xóot am ñu ne déedéet xikma mooy al fiqhu fi diin mooy nga dégg diine am ñu ne xikma mooy nga dégg diine am ñu ne sax xikma mooy xasiyatullah mooy ragal yàlla ci boppam mooy xikma am na ñu ne xikma mooy ragal yàlla am ñu ne xikma daal mooy maanaam dégg alquran ci xam aayaat yi nga xam ne dañ leen a folli ak it nga xam aaya yi leen folli xam muhkamaat yi xam mutashabihaat yi aay yi nga xam ne seenu piri xóotut yomb naa xam daanaka texte bi ci kaw li muy tekki rek la ak yi nga xam ne dafa làmboo yeneen maxnaa yu gën a xóot ba ci xam sax aayaat yi njëkk a wàcc ak yi mujj wàcc teqantal yooyu yëpp nga xam ko ci téere bi am ñu ne loolu mooy xikma waaye ca dëgg-dëgg boo xoolee rek daanaka ñoom yooyu ñu wax yëpp rek xikma ëmb na ko yooyu ñu wax yëpp rek xikma ëmb na ko àttan na ko ok nañu ko yàlla defal ci mbaaxam ak yërmandeem mu ne wama yazakkaru du fàttaliku nag aka waaru illa ulul albaab ndare borom xel yi ñi nga xam ne dañuy xalaat di jëfandikoo seen xel dëgg-dëgg ñoom rek ñooy fàttaliku waaru dellu ci seen borom subhanahu wa taala sunu borom subhanahu wa taala jàll di wax ne wama lépp loo xam ne rek anfaqtum dundale ngeen ko min nafaqatin ci ab dund aw nadartum wala ngeen nézar ko min nadarin ci nézar fa inna allaha wér na ne yàlla yaalamuhu dana xam loolu te wama lil zalimina déddi ñeel way tooñ ñi min ansaarin ci jenn aji dimbali sun borom nee na lépp loo xam ne yéen a ngi koy dépensé ci xeetu dépense bu mën a doon te jëm ci yàlla wala ngeen koy nézar ci nézar bu mën a doon te jëm ci jaamu yàlla muy jaamu sa borom ci loo xam ne sa digganteeg sa borom la ak jaamu sa borom goo jaare ci sa moroom muy dimbalanteeg moom te yàlla tax yàlla ne lu ngeen ci def rek moom xam na ko fa inna allaha yaalamuhu te it wama lil zalimina min ansirin lépp lu ngeen dundale te yàlla tax rek suñ borom nee na xam na ko moo xam azaka daa jot nga def ko wala dangaa nam ma dimbalee te yàlla tax nga def ko
ak itam lépp loo xam ne nee na nadortum da ngeen koo nëzër nëzër nag mat naa xam dafa tëdd nag ci ñaari anam nëzër mooy loo am loo nëzër a def masalan dana tënku ci nëzër goo xam ne daa am loo ca aj dañ caa sàrt mbir mel ne ku feebar daal di wax ne nëzër naa bu ma yàlla may wér day ma julli téeméeri rakaan sant ko suñ borom subhanahu wa taala wala nga am sa doom juréer nga ne nëzër naa bu ko yàlla feeñale day ma woor weer ngir sant ko suñ borom ok loolu mooy nëzër boo xam ne daa am loo ci gàll nga xam ne kon xale bi bu feeñee rek woor weer bi day daal di nekk lu war ci yow su fekkoon ne nëzër bi da nga ko aj ci sa tawat ji ne boo wéree rek bu la yàlla wéralee nga def nangam it kon soo wéree rek daal di war a def loola nga xam doo mën a ñàkk farata lay doon ci yow ndax da nga ko caa ajoon te yàlla soññee na bu baax ñi nga xam ne dañuy matal seeni nëzër tagg na leen itam wa yuufuuna bin nazri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira man ngaa nëzër nag loo xam ne ajoo ko ci dara moom da nga ne rek nëzër naa def naa ngam te loola di jaamu yàlla ne nga ne nëzëral naa suñ borom woor fukki fan ak juróom sante ko ko loolu boo wëlbati ko ñàkk ko def du tax dara dal ci sa kaw waaye nag bëggoon nañ nga def ko ndax nëzëroon nga ko muy ak jaamu yàlla nga jëme ko ci sa borom su fekkoon ne da nga cee saartoon dara nag du mën a ñàkk moom su ko defee nëzër nag moom noonu la tëdd ndax daa mat a ràññee ak li nga xam ne mooy yéene maanaam yéene na maa def nangam ak nëzër na maa def nangam bokkuñu yooyu daa mat a xam waa kay maanaam yéene na maa def nangam bokkut nga wax ne nëzër naa def nangam waaw nëzër dafa am àtte bu muy taxawee boo demee ci téere yi fuqaha yi dañ koy jàngale da ngay dégg ñu wax na sax ne ku ne woon nëzër na maa dem ba màkk julli ca Kaaba ga loolu dañuy daal di bëgg nga def ko boo jëmul benn gànt dañuy bëgg nga def ko ndax nëzër gi nga ko def nëzër gi nga ko nëzër tamit ak jaamu yàlla su fekkee ne da nga ko ajoon nag ci tawat mel ne nga feebaroon ne bu ma yàlla wéralee dinaa dem ba Makka julli fa naa nga mi ràkk suba loolu war lay doon ci yow léegi bokkut ak nag nga ne yéene na maa def nangam rek waaw loolu suba moom loo yéene def rek la soo ko defee baax na boo ko deful tam dara nekkut ci loolu kon nëzër yi mat naa bàyyi xel kon waxin itam mat naa bàyyi xel léeg-léeg nga dégg ko naan damaa nëzër dem soow dem Dakar daal nëzër na maa dem soow xam nga loolu daanaka mënoon naa wax rek yéene na maa dem soow mënoon naa bañ a jëfandikoo daanaka baatub nëzër ndax daal di xaw a jege lale waaye teewul nag boo waxoon ne nëzër na maa dem soow te dem soow dong wala xam nga loolu dara néew ci ndax ajuwul ci jaamu yàlla ndax buñ koy wax ci fiq di ko àtte di ko indi la àtte moom liñ ci jublu rek mooy boo ko nëzëree te jëmee ko ci jaamu yàlla waa dañuy bëgg nga def ko soo ca boolee sartoon ci mbir nag kon mbir moom bu amee def ko day war suñu borom nag mboolem nëzëri nag lu ngeen ci def rek yàlla xam na ko lu ngeen dépassé te yàlla tax itam yàlla xam na ko am na ñoo xam ne nag moom taxul ñu taama ko lool ndax nee nañ mën nga ne nëzër naa nangam te loolu boo nee ba di ko def daanaka def ga day diis ci yow lool ndax day mujj nëzër ga nga ko nëzëroon képp tax nga di ko def waaye bëggatoo ko def su duntu nag nëzër ga dootoo ko def nga xam ne kon def ga daanaka dootu ko taxatee am solo lool sunu borom subhanahu wa taala jàll di wax ne in tubdoo bu ngeen feeñalee as-sadaqaati sarax ya kon fa ni'ma hiya amul moroom mooy baax na fa ni'ma hiya mooy kon loolu am na solo baax na waaye teewul na ko in tuxfuuhaa bu ngeen ko nëbboon wa tuutuhal fuqaraa te jox ko way ñàkk ñu ko aajowoo foofu loolu ci dëgg-dëgg xayrun moo gën lakum ñeel leen ndax wa nukaffir dees na ci jéggale ankum ci yéen min sayyi'aatikum ci seeni ñaawteef wallaahu yàlla nag xabiirun ku dañ kumpa la bi maa ci lépp loo xam ne taamaloon yéen a ngi koy jëf nee na sarax yi muy dimbale gi ngeen di dimbale ñi ngeen tane ñu ne bu ngeen ko feeñalee fésal ko it ba tey baax na su fekkee yàlla rek a tax ki nga xam ne dëgër na ci sellal moom lu muy def yàllaa tax feeñal ko nit ñi teg ci seen bët xàmmewu ko nëbb ko kooku bu feeñalee saraxam wàññiwul dara ndax mu mucc na ci ngistal yëg na ci boppam bu baax na lu mu def yàllaa tax
kon su boobaa feeñal gum ko feeñal du ko wàññi dara te it mën naa am njariñ ndax mën naa soññ keneen ku mënoon a def ne moom ndax am na ñoo xam ne xañ na buñ la gisee ngay def noonu mën nañ laa roy ci loola moo tax su boobaa duñ ko bañ su fekkee ne koo xam ne dëgërul ci ngistal wóolul boppam ci lu yàq jëfam kon su boobaa kooku moom mu nëbbu ko moo gën moo ëpp sutura itam moo tax ma ne feeñal gi moom baax na waaye teewul nag bu ngeen ko mënoon nëbb nag te jox ko ñu ko aajowoo kon mu gën a tee baax waaye tux fooxaa bu ngeen ko mënoon nëbb otootuhaa te ngeen jox ko alfuqara way ñàkk ña fa huwa loolu xayrun moo gën lakum ñe leen wanu kaffir te kon des na ci baal def na ci far ankum ci yéen min sayyaatikum ci seeni ñaawteef te wallaahu yàlla kat xabiirun ko dañ kumpale bi maa ci lépp loo xam ne taamaloon yéen a ngi koy jëf kon suñ boroom mi ngi soññee rek ci li ngay def te di ko jëme sa moroom jaam nga def ko ci sutura booy dimbali sam nawle nga def ko ci sutura xam nga ne maanaam yónni rek sa doom wala nga yónni sa soxna ne ko demal joxal ma bàyyi diw moo xam ceeb boo koy jox la ab dund moo xam xaalis la moo xam dugub la moo xam la mën a doon ci looy mën a dimbalee sa mbokk waaye su fekkee da nga koo jox sa doom nga xam ne xañ na am na yoo xam ne xamu ko mu ñëw fekk ko ci digg pénc ma ak njaboot ga wala ci biir këram ak njaboot ga naan ko saa bàyyi di wala jox lii loolu du doon sutura bu fekkoon na nga ko ba tey fekk ci biir këram it sa soxna andi ko it naan ko sama nijaay la jox lii it ba tey xam nga loolu du sutura ndax léegi moom waa kër gi yëpp moom danañ maase xam ne añub keroog moom diwa leen ko jox loolu rafetul dub sak ci ki nga xam ne moom nga dimbali loo ko gën a suturaal rek moo gën ndax xale bi moom ak ñàkk yow mën na ko yóbbu ci mu doxale noonu waaye bu dee sa soxna moom bëgg tiitar rek àdduna it mën na ko yóbbu ci mu doxale noonu te su ko defee bu ëllëgee nag sa soxnay bopp yooyu ki nga doon dimbali ay soxnaam sa soxna su bopp si nga xam ne moo indiwoon ndimbali da leen koy jaay da leen wan ne man sama borom kër léeg-léeg mu dimbali seen borom kër kon man moom am na fu ngeen ma war a teg nga xam ne loolu ci xel lay dox maanaam day mel da leen wan ne man moom daa am fu ngeen ma war a teg ndax sama nijaay mooy dimbali seen borom kër waaw kay xam nga loolu du sutura waaw kay ñoom soxna yooyu buñ ñàkkee fay de mën nañoo jàpp ne sax ñoom it ñoom dañoo war a wekk kooku comme seen si borom këram mooy dimbali seen borom kër moom daa am fuñ ko war a teg mu indi ma neen mbir moo xam ne daanaka yow ni nga joxee ndimbali rek moo jur jafe-jafe yooyu waaw kay li ñuy wax rek ne yow li ngay joxe ci sa ndajoor war ngaa fexe ba sa càmmoñ sax du ko yëg waaye su fekkee ki ngay dimbali ndimbal la na nga koy defee danaan fàng ba ku ne am caw yoon loolu daf dul nekk sutura waaw moo tax ñu ne in tux fooxa bu ngeen ko mënee nëbb daal suturaal ko bari na loo xam ne mën nga ko yót nit bëccëg te fekk mënoon nga ko yóbbu guddi waaw lu bari nit def ko defe ko ci forme boo xam ne am na neen nu mu ko mën noonu defe noo xam ne mooy ëpp sutura te mooy gën a baax waaye nit ñi da cee bëriwul ñu mucc ci ngistal da cee bari ñoo xam ne fi ne noonu ñu koy defe moo leen neex waaw ndax ñoom duñ ci soxla woo gisul yàlla ak yëgul yàlla rek waaye dañ ci bëggaale nag nit ñi ni ñoom ñoo def lii su ko defee nag loola daanaka day yàq jëf-jëf wala tiyaaba ja néew lool kon nee na li ngeen di dimbalee su ngeen ko mënee nëbb daal fa huwa xayrun lakum loolu moo gën ci yéen waaw te ñun yàlla it nu kaffir ankum min sayyi'atikum dañ leen ci faral seeni ñaawteef wallaahu yàlla nag xabirun ko dañ kumpala bima ci lépp loo xam ne rek taamaloona da ngeen ko jëf waa kay xam naa xaw nañu egg si fi ñu war a yëkkatee jataay bi waaye insha allahu taala danañ ci dellusiwaat jërë ngeen jëf